wàcc na ko mu ne waa kay kon nag mu ngoog bu ko defee wala tamutunna gis nga sara bi sax noonu la indi gis nga fattaqullaha mastata'tum mooy suñ tolluwaay ñun waaw bu ko defee wala tamutunna bu leen dee illa wa antum dara bu fekkee da ngi yéen ñii muslimuna ay jullit ngeen bu leen génn àdduna mukk ci ak kéefër wala ci ak naafeq génn leen àdduna ci ak njullit bu ko defee nag wa'tasimu mooy leen bi hablillahi ci diine yàlla ji jami'an boole seen diine yàlla yi àndandoo leen yéen ñëpp jàppandoo ci wala tafarraqoo ci bu leen teqalikoo ñu ne dañuy teqalikoo Sénégal moom tarixa yi yàq nañ ko waaw kenn ku ne jàpp nga ne fa nga ne ku fa new rek du dara ci ak a wóoradi kër gi ñaata néeg fi ne néeg yi niruwuñ couleur kenn ku ne dafa opté couleur peinture bu bëgg mu peinture ko néegam yow nag sa peinture bii nga peinture bu taxee nga ne néegu kee peinture bi peinture kee néegam bi du mu néeg ba tëdd jot boo tëddee mu tëdd ah waaw tabarakallah kon diine yi benn la wala tafarraqu bu leen teqalikoo waskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewalu yàlla nga aleykum ci yéen iskuntum ba ngeen nekkee aada ak nekkoon ay noon fa allafa yàlla tappe bayna xuloobikum seen diggante xol yi fa asbaxtum ba ngeen mujj bi ni'matihi ci xéewalu yàlla ixwaanan mel ni ay bokk xoolal fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan waaw jox nit ko loxo rek ngay jëm ci jàkk ji muy gën a nga jox ko loxo rek xëcc ko tax ko sa dënn akulaat fii ñi bokk benn famille bokk benn kër sax duñu noonu noonu diini ji indi loolu fa tabarakallahu kenn ku ne ëmbal sa borom cofeel boo xam ne soo ko gisoon yéem bu ko defee wa kuntum ca nekkul ngeen ala safa xufratin ci sëpp aw xur mina naare ci safara tollal ngay jamono boo xam ne da nga demee ni ku dem gis nga temps bi siyaan di am siyaan nga xam ne ndox mi di ci biir mu def aw tund nii da nga ñëw taxaw nii sëgg su ko mën a gis ndox mi yàlla nee na nit ñi defoon nañ noonu ci pindu safara waaw ci pindu safara waaw yàlla ci yàlla musal nga xam ne boo defee foofa rek tàbbi ci biir boo ko defee nag fa an xasakum yàlla xettali leen min ha ca safara soosé la ma waxoon démb ne woote war du ñëpp egsi nañ ci tey waltàkkun na nekk minkum ci yéen ummatun benn kuréel boo xam ne yeddo on na dañuy woote ilal xayri jëme ci lislaam loolu la ñuy wax daawa suñ mbokki ibaadu rahmaan yi bëri na lu ñu koy def jàkk ji sax danañ ko fii def léeg-léeg ñoo am fi une semaine tabarakallahu indaale seen yi ñuy lekk ak yëpp barab bi rek la ñuy soxla pour jàmm yàlla ak toile yi waaye li ci yées yëpp ñoo ko indi seen bopp tabarakallahu loolu la yàlla wax loolu nag pour nga mën ko dafa am ay matières yooyu maîtriser ci lislaam nga xam ne booy waraate doo découragé yi lay déglu puisque kii jàmm yàlla ngay wax ak moom mel ni safara la jëm kooku boo weddee yàlla yàqu ci suuf kii jàmm yàlla da nga ko war a xemmem loo lim nekk dolli ko tabarakallahu ak wóolu ba mu gën a am courage li mu doon def mu yokk ko wala mu sax ca waaye xupp ku dugg ci lislaam lañ koy def kooku mooy nazir ki nga xam ne mooy wax ki ne ci lislaam kooku mooy bashir yaa ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ilallahi waaye bi isnihi rek wa siraajan muniiran kii def daawa dafa war a mel ni lamp bu tàkkee léppay leer waaye warta mel ni lëndëm bu ko defee
wa ya'muruna ci ñuy santaane bil ma'rufi lu baax ca fekk ñu ne ca wa yanhawna ñuy aaye anil munkari ci lu bon fekk ñu ba ko wa ulaa'ika yooyu gaay hum ñoom al muflihuuna ñoom lañ texeel ñooñu ñoo ñi texe aha bu ko defee kono bu leen nekkati këlla siina mel ni gaa ñi nga xam ne tafaraxoo teqatle nañ seen diine waxtal foo ñu wuute gis nga ko teqatle nañ seen diine ba pare wuute su ko defee Sénégal ci situation boobu la ñuy dund même kër yu mag yi ñuy topp boo fa demee ay kuréel lañ déggoowuñ ca benn famille la génnoo ma ci fenn nag kër yu mag yépp boo fa demee déggoowuñ ca ñoom la nit ñuy yaakaar ba topp leen tabarakallaahu gis nga li yàlla wax nii lii yàlla daf ko tere ñoom ñu koy def kéemaan la bu ko defee waxta la foofu ñu wuute min ba dema gannaaw ba nga xamee jaa ahum dikkal na leen albayinaatu la yu leer ya wa ulaaka yooyee gaa yi lahum ñee xam ne asaabu mbugal moo xam ne azimun mu rëy lay doon dégg nga ndekam yontu yàlla Muhammad la yàllay menacé keneen taxul ñuy wax waaw su ko defee nag loola kañ lay am mbugal moomu mun na yow bis ba nga xamee ne tab yaddu dana leer naññi wujuhun ay xarkanam am koo xam ne dafa xam ne situation fa tabarakallahu mi ngi ci bonne condition kooku kanam gi day leer bu dee seeni day muuñ tabarakallahu waaye ki yabaram fanaan fitnal yeewaalewul dépasse ndékkee bu ngeen dajee kooku kanam gi day ñëkk waaw day boole waaxu ak sëgg tabarakallaahu ki nga xam ne nag moom lépp mi ngi ci bonne condition tabarakallaahu day feex bu ko kanam gi day leer nee na bis ba nga xam ne am na kanam yoo xam ne dañuy leer naññi wa taswadu wujuhun am kanam yoo xam ne dañoo ñuul kukk ndax lëndamaay tabarakallaahu loolee foofu lay amee fa amaa lasiin foofu de fa amaa lasiin nas wadat ndax gaañ nga xam ne ñuul na kukk lu wujuhum seen xar kanam ñu ne leen àndax kafartum te ngeen a weddi woon ba da imaanakum gannaaw ba ngeen gëmee ba noppi da ngeen weddi waat yàlla gëm yàlla ba pare weddi yàlla xam nga nit a ngi ci biir diine ji ca weddi na yàlla nit a ngi ci biir kër gi ca noonu kër gi nit a ngi ci biir kër gi di dunde njëlu kër gi di jëfandikoo ndoxum kër gi di jëfandikoo matérielu kër gi di utiliser courant wu kër gi ca bu sañoon kër gi nekk doomu waaw loolu ak a yaatu yàlla ne leen fa sooxoo mos leen al asaabu mbugal la bi maa kuntum ci sababu la nga yenn kon takk furoon doon ko weddi yàlla wa amaa lasiina ni nga gaa ñi nga xamee ne ibi yadat leer na nañi wujuuhum seeni xar kanam waaw fa fii rahmatillahi ñooñu ña ngi ci xéewalug yàlla ci mooy àjjana hum ñoom xaalidoona way sax dàkk la ñu doon fiyaa ca àjjana yooyee tilka lii ayatullahi mooy aaya yàlla yi natloohaa ñu ngi koy jàngat alika ci yow Muhammad bil haqq ci dëgg wa maa laahu déet yàlla yuridu muy namm zulman ak tooñ lil aalamiina ñël mindee fi yàlla du tooñ kenn waaw ca boo ko tooñee boo yërëmtaloo mu bàyyi la aha walillaahi aji sax la ñeel yàlla maa lépp li nga xam ne bu fekkoon ne nit ñi tax muy wax danaan man képp koo xam ne waaye bu nee ma matière la ci jublu lépp loo xam ne fii samaawaati mi ngi ci biir asamaan wa maa fil ardi ak mbooleem li ni ci kaw suuf lépp yàlla ko moom keneen moomu bu ko defee wal umuru mbir yépp nag turja'u def na ko delloo ilallaahi jëme ko ci yàlla kuntum nekk ngeen yéen jullit yi xayra ummatin di gën ci xeet yi yéen a gën ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat tànneef na leen li naasi ci biir nit ñi waaw li naasi ci biir xeet yi ndax lu tax te amuloona yéen a ngi santaane bil maaruufi ci lu baax ca koy def watan xaw yéen a ngi aaye anil munkari lu bon ca bàyyi ko wa tu'minuuna ca ngeen gëm billaahi ci yàlla tubaab yi ak ñu dul jullit ñi ngi santaane lu baax di ko def di aaye lu bon di ko bàyyi waaye gëmuñu islam
loolu moo tax seen pas-pas baaxul ah gis nga moo tax mu ne wala wa amana bu fekkoon ne gëmoon na ahlul kitaab ñañ joxoon téere yi la kaana xayran lahum kon dana doon liggéey ci ñoom waaye gëmuñu malheureusement bu ko defee nag minhum am na ci ñoom almuminuuna ay julit waaye wa aksaruhum li ëpp ci ñoom alfaasiquuna ay kàccoor lañ lan yadurrukum mënuñu leen a wàññi dara illaa asan dara ay xaste rek ñii opposé wu l'islam mën na luñ leen dara xanaa di yàq seen der moo tax boo amee ku yàq sa der santal yàlla bu dee xamee nga da ngay am courage xam ne yow tege nga ci yoon bu ko defee nag ngaañaate rek lañ leen mën a wàññi illa an yuxaatiluukum wa in yuxaatiluukum buñ doon xeex ak yéen sax yawlookum la dabara dañ leen bëxal nit daw woon leen nga daw ay tàppet lañ booy tàcc rek ñuy départ su ko defee su ma laa yun sonoon topp nag kenn du leen dimbale bañ am ndam bu ko defee du ribat sa def na alayhim ci ñooñu azallatu toskare ay nama suqifoo fu ñu leen fi jàpp illa bi xablin ndaree ci kóllëre minallaahi gu njàpp ak yàlla waa xablin ak kóllëre minannaasi gu njàpp ak nit ñi bu ko defee woo baa oo ñu dellu bi xadabin ci sànji minallaahi bu bàyyi koo ci yàlla wa duribat sa def alayhim ci ñoom almaskanatu xeeti miskiin zalika loolu bi annahum sabab sa ni ko ñoom kaanoon nekkoon nañu yakfuruuna di weddi ayaatillaahi aaya yàlla yi bi ayaatillaahi ci aaya yàlla yi wa yaqtuluuna al anbiyaa ca ñuy rey yonente yi bi xayri xaqin ci lul dëgg dal leen bi maa asaw ci sababu lañ moyoon yàlla wa kaanoo cay nekkoon yaataduuna di way jéggi dayoo maa ngi seetaan ci seen bi def documentaire yi benn dëkk ci Afrique ab village la nag ñu foofu ak njaam daf fay dox ñu jël benn jéeg def géew comme ni ñuy sabare jël benn waxambaane boole leen ñuy sëy nga gis mag ñi sol seen i grand mbubb tegoo seen i kaala di xool ni wàññi sëy ndaw si wa aleykum salaam seeta rek jéggi day weesu na loolu wax na ba dara may ñu filmé ko def naa TV5 la ñu filmé ko àdduna bi yëpp ko seetal wakkaat doon yaxtadoona dañoo nekkoon di way jigé dayoo loolu ëpp na de laysoo wala laysoo nekkuñu woon sawaa an di way yemoo nekkuñu woon benn bolok de ay kuréel lañu woon waaw min ahlil kitaab bi ci ñooñ ko téere ummatan mu di aw xeet xaayimatan buy aju jub yetloo na daanañu jàng ayatillaahi téere yàlla bi ana alayli ci wàllu guddi wooxum ca fekk ñoom su boobaa yes ju doon ña nga doon sujjóot fii du sujjóot de waaw moo tax ñu xaw ci wuute puisque ci mashabu Malik fukki barab ak benn la ñuy sujjóoti mais ci yeneen masahib yi fukki barab ak juróom tabarakallah xam nga ne mën nañu ko sujjóot benn baay mas naa wax ne lii mu la xam ne imam Malik xamul dara mën a ko boo ko tuubul boo dee lakk da nga waroon wax ne imam Malik xamul lépp waaye ku xamul dara amul loolu docteur Samba Gueye moo ko mos a wax ci benn meeting waaw ñuy meeting gars yi di ko bravo na ko waaye xamoo dara waaye mu ne waaye di waaye gars yi bu la wax loolu ma jàng ba am doctorat ngeen ne xaw ma dara da ngeen di wax xaw ma lépp waaye am na lu ma xam xëy tabaarakallaa Sénégal ak naqaree dund bu ko defee nag ana alili waxum yasjuduuna yu'minuuna daañu gëm billaahi ci yàlla wal yawmil aaxiri bis mu mujj ma ci mooy alaaxira
wa ya'muruuna ña ngay santaane bil ma'ruuf ci lu baax wa yanhawna ña ngay aya anil munkari lu ñu sib wa maa taf'alu wala yusaari'uuna wa yusaari'uuna daan nañu njëkkalante fil xayraati ci def yiw ya gis nga suñu mag ñi 4 heures ci bëccëg nga gis ñu laal der naafila ñeenti rakk ubbi alxuraan def waqaf ndax ginnaaw ci mashabu Malik la ñu àttewu waqaf ginnaaw tàkk sax dañ ko sib ndax naafila la gis nga ñun sàmmatuñu ak loolu suñu génération bii heure bu la neexee def sa waqaf waaw ca naafila ginnaaw julli tàkkusaan bokkut ci mashab bi kon ñoom 4 heures la ñuy lal naafila daal di seen waqaf buñ paree jël sayfi yu jàng xisbul bahri te ci xisbul barri te ci kii nu tudd si waay fa tabarakallaahu soo ko julli tàkkusaan daal di werd li ñuy wax laasim ca laasim ñetti volet ngay boole mu soog a tudd laasim werd wasifa xadaratul jumaat ndeysaan benn médecin fii bi ñuy fa formation ci santé ci juróom-ñeenti jàngoro yi xawoon a sonal réew mi bi ñëw ba ci planification familiale mu ne da ngay boole ñetti volet mu soog a tudd planification familiale mën na ko yeneen volet la mu ne ku doom jafe ñu fexe ba mën a am doom muy benn kii nef ñu fexe ba nef bi dañ muy ñaar ak fexe ba jàngoro ji duñ ko wàllante ñetti wala yooyu mooy planification familiale mais buñ ko defee rek ci ñàkk ëmb day xat man xamaa dégg li nga wax bu baax a baax ndax sama tarixa noonu la tëdd mën na ko weer de wasifa xadratu jumaat loolu moo tudd laasim mooy li ngay taxaw moom ba dee fekk la ci comme sa yëre yii doo ko summi da ngay sol yëre foo toll sa der bii mënoo tàggali ko am moom boo xasee jël tarixa bi noonu la weer yi mel ci yow mënoo tàggali ko am moom abadan tabarakallahu bu ko defee nag woyu saare on na ña ngay njëkkalante ña ngay gaawtu fil xayraat ca yiw ya gis nga boo ñëwee ci jàkka ji def ñaari rakk tahiyatul masjid ba pare def ñaari rakk naafila ñu julli tisbaar nga def ñeenti rakk boo paree dafa yeneen ñeenti rakk naafila bu takkusaan nga ñëw def ñeenti rakk xaar ak ñeenti rakk takkusaan bu timisee nga ñëw waaye doo naafila da nga naan subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah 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 mu remplacé la naafile ba waroon a may lam na waroon a may ñi baat yi nga baam ko may la ko buñ julee timis nga teg ci juróom benn rakk fa tabarakallahu avant géeye nga def ñeenti rakk ak ñeenti rakk yi géeye teg ci ñeenti rakk yooyu boo ko toppee noonu ba ci ñaar rakkay fajar ak jullit suba ak juróom ñetti rakkay yor soo ko boolee day nekk juróom fukki rakk moo tax Seydi Hadji ma ne wa tilka xamsu faridaatu yakunu laha sawabu xamsiina fil ixlaasi muxtadimi waaw ne julli gii boo respecté nawaafil yi di nga gunge ko da lay jox juróom fukki julli waaw waaye nag ki sellal liggéeyam moo ci am loolu tabarakallahu bu ko defee wa ulaayka yooyu gaa yi mina saalihiina bokk nañ ci ñu yiw gis nga Seydi Hadji Malick wax na lu mel ni xudar ñii dañoo wax ne yonente la maanaam mursal ñii ne nabiyu la ñu am ci yonente Seydi Hadji ne xul mina sulaha ner rek bokk na ci ñu yiw ñi waaw ndax wàll yu yiw dafa yiw xutbu dafa yiw nabiyu dafa yiw nujaba dafa yiw mursal dafa yiw tabarakalla boole ko rek ci ñu yiw yi kon bàkkaar loolu ci fekk bu ko defee wama tafalu lépp lu ngeen def min xayrin ci wenn yiw falan tukfaruhu deefu ko far duñ ko effacé de dañ koy pointé ba pare bàyyi ko fi saa yoo ñëwee tuusa tabarakallahu bu ko defee wallahu yàlla alimul aji xam ne bil muttaqina ca way ragal ña yàlla inna lesina ni gaa ñi nga xamee ne
kafaroo weddi nañu lan tuxniya du jañeen du jëriñ anhum ci ñoom am wàllum seen alal ja wala awlaadahum du jageen seen doom ya minallahi ci mbugalum yàlla ñi weddi yàlla weddi nga ñu weddi yàlla tax na lu ñu am ci alal ak lu ñu am ci njaboot lu takku du leen jëriñ dara ba tey yàlla mbugal leen waaw bu ko defee minallahi ci mbugalum yàlla shay an dara fa ulayka yooyee gaay asxaabu naar ñooy waa safara moom ñoom xaalidoona way sax dàkk la ñu doon fii ca safara soosee xoona daawuñu dépensé fii xequna melokaanu lañ doon dépensé fii haasiil xayaati dunya ci dund àdduna bii kamasal riixin dafa mel ni rek ngelaw loo xam ne fii xaa nekk na ca sirrum pënd wala tàngoor nga xam ne asaabat jotal na tàngoor wa xar sa xaw min mbayu aw nit woo xam ne zalamoo tooñoon nañu anfusahum seen bopp ngelawu calameer wu jamonoy cooroon waxtu tisbaar bu jaaree ci tool xob yu bëri day wadd lu ci bëri lax tabarakallah yàlla ne na yéefar yi li ñuy dépensé ci seen àll ci wàllu àdduna noonu la mel comme ngelaw calameer rek dugg ci tool bu ko defee nit ñoo xam ne tooñoo nañ seen bopp fa ahlakatu mu daal di alak mbay ma bu ko defee wama salamuhumullahu ñooñu yàlla tooñu leen walakin li fi nekk ñoom yaslimoo dañoo tooñ anfusahum seen bopp yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa ñi gëm laata taxisu bu leen jàpp bitaanatan xarit àndandoo min doonikum ci ñi dul yéen jullit yi ab jullit warta doy di bay dem di xaritoo akub yéefar wóorut waaw lu ne mën na cee xew bu ko defee wala ya'alunakum duñu méngoo gi yéen xabaalan ci jàmmaarloo waddoo ngéeju nañ maa anitum li leen itteel xat badati leen na nañ albaxdaawu mbañeel ga min afwaihim ñoom ñoo ko génn ci seen i gémmiñ ba yéen ngeen dégg ko seeni noonu la ñu wax nañ ko ba ngeen ba mu dugg seen i nopp kon lu ngeen di négocier waaw wamaa tux fii la nga xam ne nëbb na ko ak sudurum seen xol ya akbar moo gën a bëri lañ feeñal ci noonu gi ngeen nëbbal ci xol yi moo gën a bëri liñ feeñal xam nga ki taxaw ne la waaye sa nangam taanu ndey xam nga looloo feeñ mais lam nëbb ba loolu génnee lii lan la kooku bu ngeen wéetoon mu yoru ngànnaay doo jàll foofu la lay éliminer tabarakallahu ci critère boobu la yàlla waxee bu ko defee nag xat bayanaa biral nañ làkkum ñu leen al ayaati tegtal yi in kuntum dem nekk ngeen taaxiluuna di way xelu ha antum yéen a ngi nii ulaa i yéen gaa yii tuhibboonahum yéen a ngi sopp yëfar yi ñoom de walaa yuhibbuunakum sopp ñu leen seetal rek day am ba ci sëy nga am jabar yoo xam ne sa seytaane la ca waxul ci yow dara lu lay naqari rek ci lay dëkk boo ko defee doo mën a wax ndax njaboot gi ba pare sa xol bi mi ngi ñeer tabaarakallaahu yal nañ ci yàlla musal moo tax rabbana aatinaa fii dunya hasanatan joo yee mën nay bamtu wa fil aaxirati hasanatan wa qinaa azaaban naar hasanatan ci njëkk ji yàlla na ñu may jabar ju yiw wa qinaa azaaban naar yàlla ñoo fegal mbugulu jabar ju bon tabaarakallaahu lu mat di jàng la tabaarakallaahu bu ko defee wa tuuminuuna yéen a ngi gëm bil kitaab bi ci téere bi kullihi lépp wa izaa laquukum bu ngeen dajee ak ñoom xaaloo ñu ne leen amanaa gëm nañu te waxuñu dëgg de wa izaa xalaw buñ demee ba wéet na bañ jekku leen addaw ñu daal di mat aleykum ci yéen al anaabila seen baaraama sànneekaay bi waaw bu ñu wéetee sëñ bi naka gis nga xadatu jumat démb wéet të waaye boo xaw a gën a mu ne ba tam pexe yeeg tabarakallah bu ko defee nag yéen da ngeen a gëm téere bi lépp ñoom wa isa laqukum buñ dajee ak yéen xaaloo ña nga neen amana gëm nañu wa isa xallo bu ñu wéetee addaw ñu matta aleykum ci al anaami la seen baaraam mu sànneekaay mi leen xay si ngir mer waaw ñëwoon siiw rek jekku leen ba jeexal leen
xul nee leen mootoo dee leen bi xëy sikum ànd ak seen naqar woowu mootoo bi xëy sikum deewaale leen seen naqar boobu aha bu ko defee gis nga aaya bi bu amee ku la noonu ci nëbbu ko nga adat turam ak turu yaayam bind aaya bi yaatal numéro gu mujj gi yaatal ko dugal ci turam daal di koy raxas sangoo insha allahu saa yu xëyee dana la gisee lu tax naqaram yow ci teraanga saa yu xëyee dana gis nga am teraanga lu tax xolam gën a baax du ci mën dara aha inna allaha ni ki yàlla alimul aji xam ne bi saati suuru ci li ci xol yi de waaw in tamsaskum ndem laal na leen xasanatan naataange xasanatan xaalis xasanatan yiw xasanatan wér xasanatan bari na su ko defee bu leen dalee te suuf mu naqari ñooña gars yi yow boo amee yokkute fa tabarakallahu nga xëy sa jabar wasin mun na baa liir bi dee na est-ce que liir bi indi na bakkan ndey ji muccul bu sañoon ñu boole liir bi ak ndey ji suuli waaw boo xëyee ñu may la yabar ah mbaa ki ñu ko may du xale waaw pour bul ci am doom nañ la may am màggat pour bul ci am doom tabarakalla yooyu dafa bari waaw li may wax ne alxuraan bu ñu ko doon càmbar danay am jàmm puisque lépp la yàlla dénoncé lépp yàlla dénoncé na ko bu ko defee wa in tusibkum bu doon jotee sayyi'atun ñaawteef ngeen échec yafrahu biha ñu daal di am mbégte ci loolu waaw buñ ne diw pour oto bi dafa toj mu ne carte bi waroon a toj gis nga fa tabarakallahu diw fasama dafa dam mu ne moom moo waroon a dee gis nga ko tabarakallahu yàlla leeral na lépp bu ko defee nag wa in tasbiru bu gën a nangoo muñ wata tàqoo te ngeen di wattandiku puisque sab noonu bul ko may bunt bul fexe ba am ci bunt bis bu ko amee da koy enregistré filmé ko di xaar foo war a amee ndam rek mu fexe nga échec fa waaw c'est un peu très dangereux bu ko defee bu ngeen mënee muñ ci mën a wattandiku laa yadur la benn waay boo xam ne ci jaahili yi la bokk woy yi daan woy ba ñuy xeex woy ndaa woy ba ñuy xeex kooku ñëw taxaw rek xaacu rek fàttali woy gaa yi ku ne génne sa ngànnaay yonent bi muy ñëw keroog tànki neen la ñëwee def ci tànki neen taxawul kaala solul mbaxana solul daan bi mu dikkee da doon lox parce que bu yéexoon rek ay junni ñooy faatu ndax ñooñu mënuñu lu xeex koo xam ne sa maam ci xeex la dund ba dee ci sa baay sa nijaay yow ci sa bopp ci ko juddoo moom ba majeur da ngay xam point yi ñooñu la yàlla di leeral fii seen mbir bu ko defee antaf shala foofu la de antaf shala ba ñu yokkat mooy découragé mooy tayal wallaahu yàlla waliyuhuma moo leen méngoo ñoom ñaar boo ko defee wala moo noonu ñu gëm yàlla nag fale tawakkali nañ dem wéeru ji àlallaahi ci yàlla wala xad nasarakumullah wallaahi yàlla dimbale woon na leen bi Badrin ci xare Badar xam nga 313 personnes amuñu lu dul 75 waruwaay amuñu lu dul 75 ngànnaay ba pare ñi ci ëpp dañoo woor ñu rencontré 1000 personnes boo xam ne wooruñu ñëpp am ngànnaay ñëpp am waruwaay ba pare duma leen ah loolu ndimbalu yàlla la de ah moo tax ñu ne pas-pas moo ëpp lépp doole pas-pas moo ëpp lépp doole wa antum te fekk yéen asilatan doo ko firee ngeen di way torox de baat bi loolu firi waaye fii ngeen di way néew lim li ngeen am ci majorité doyut seetal rek aha kon nag ba li ngeen am ci ngànnaay yi doyut kon fa taqwallaaha ragal leen yàlla laalakum ndax te yéen taskuroon na ngeen bokk ci ñi sant xéewalug yàlla fàttalikul is ba nga xamee ne tàqoolu yaa ngi wax yow Muhammad
lil mu'minina ñeen julli yi ne alal yakfikum ndax daf leen a doyul ndax doyu leen an yumidikum ci mu tëbb leen kan rabbukum yàlla mi seen borom mu tëbb leen bi salaasati alaafin ci ñetti junni minal malaayikati munsilin ci malaaka yoo xam daf leen di wàcce ci asamaan ñu ñëw sotle leen ñetti téeméer ngeen yàlla day wàcce téeméer bu ne junni malaaka ñu ñëw xeexle leen tabaarakallaahu xanaa service camarade ñëw na balaa aha kañ in tasbiru wallahi bu ngeen muñee wata tàqoo ci kay wattandiku gis nga wata tàqwa am jom lay firi am jom nit lépp lu ñu koy yeddee wata sàggan ba cay dem déedéet jaaduwul wayaatukum mu dikkal leen min fawrihum ci seen kaw haasa ne leen lii yum ditkum tëbb na leen ko rabbakum seen borom bi xamsati alaafin juróomi junni minal malaykati ci malaaka yoo xam ne musawwamiina ay gladiateur lañ dañ leen tàggat ci xeex rek la ñuy liggéey waaw ñetti junni la waxoon moom lay indi far na indi juróom moo tax yëfal ya doyuñu tabaarakallaahu bu ko defee nag wa ma jaalahu llaahu yàlla defu wut lii illaa busra lakum ndaree bégal leen bëgg rek seen xol sedd moo tax mu sote nii wali tatma'inna ak it na dal xuluubukum seen xel ngeen am xel mu dal conscience tranquille puisque léeg-léeg nga gis nit nekk ci problème di daw ba jóge pont wala xottu bite wala pot mu dagg ko ba muy nàcc ci yiw lu bëri dina dal nit loolu manque conscience tranquille moo ko indi wama nasru den ndimbal wali tatma'inna ak it na dal xuluubukum seen xol yi bi ca loolee wama nasru den ndimbal rek illa min indillaahi ndare bu ma ngay bàyyi koo fa yàlla mi nga xam ne al aziz mooy aji not ji al hakim mooy aji xereñ ja li yaqatan ngir na dog tarafan ab pet mi ne li si ne kafaroo ci gaa yi nga xam ne ñoo weddi pet bu ñu ko firi rek kuréel aw yag bitahum wala mu tàggat leen mu toroxal leen fa yeen xali boo bañ mujj xaa bii na daway perte loolu def na ko yëfari mu ngoog lay sa lakka nekkul di ñeel la mi ne am na ci mbir mi sey un dara yonent bi la lay waxal de l'islam bi mi ne ko moom moo ci dara sa yoon newu ci amoo dara loo ci dugal waaw kon ñu lu ci war a dugal tabaarakallaahu bu ko defee aw ya tuuba ba sax neel tekk ba yàlla nangu tuub alayhim ci ñoom aw yu asibuhum wala mu mbugal leen fa innahum ndax ñoom saalimoon dañoo tooñ naka la ñuy mën a woote ab xare ñoom ñu ne ay julli lañu lank ne duñ dem yow ngay seet looy def naan nañ joxe àddi yàlla yooyu déedéet du yaay dogal man maay àtte man yàlla bu rey waree ci ñoom maa koy wax bu tëj kaso waree ci ñoom maa koy wax bu laaj almaan jotee maa koy wax bu njëgal jotee maa koy wax waaye du yow waaw tabaarakallaahu su ko defee nag walillaahi aji sax la ñeel yàlla maa lépp li nga xam ne fii asamawaat mi ci asamaan juróom-ñaar wama ak lépp li nga xam ne fii adama ci suufa juróom-ñaar yaxfiru mooy jégal moom yàlla gis nga yaxfiru mooy jégal li muy yeesaaw ku ko neex wayu asib bu muy mbugal nit mën yeesaaw ku ko neex kon du Muhammad du mu keneen waaw bu ko defee wallaahu yàlla xafuurun aji jéggale la raxiima aji yërëmale yaa ayyuhaa llaziina aamanuu yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen laa taakuloo riba bu leen lekkati riba adaafan muy lu ñu fulandiku mudaafatan doon lu ñu fulandi wa taqoo laaha ragal leen yàlla laalakum ndaxte yéen tuflihuuna texee leef leen wa taqoo naara ragal leen safara wa allati safara ba nga xam ne ooy ren waaja leef na ko lil kaafiriina ñeel yëfari safara ba ko yàlla taal yëfar a tax ak naafeq waaw waaye jullit taxul wa atii'u llaaha foofu la de topp leen yàlla wa rasuula ca ngeen roy yonent bi laalakum ndaxte yéen turhamuuna yërëmeef leen saari on ta ngeen gaaw njëkkalante ilaa maxfiratin jëm ci luy waral njéggalu min rabbikum bàyyi ko ci seen borom wa jannatin ak àjjana ja nga xam ne arduha yaatuwaayam ka ardu samaawaati wala ard dafa mel ni yaatuwaayu asamaan ak suuf ni asamaan ak suuf yaatoo àjjana noonu la yaatoo ana asamaan si nattkat yi nee nañ boo fa bëggoon a dem nii da nga dox juróomi téeméeri at soxaay allahu akbar bu ko defee
àjjana jooje oyden waajaleef ni xolil mu tàq na ñeel ñu ragal yàlla allazina ñoo mooy nga xam ne yunfiquuna ña ngay dépensé fii sarraa yi ci jamonoy tartar wa daraa yi ak jamonoy ñàkk wal kaasimiina al xays ak ña nga xam ne dañuy bu ñu meree nëbb ko ba kenn du ko xam wala aafiina ani naas ak gaañ nga xam ne dañuy jégg ñeneen di tooñ bu ñu leen tooñee ñu jéggale ñu mel ni sax yow ñu lañu leen def aaya bi am na benn buuru arab mu woo jàmm bi pour mu indi ko ndékki li ñu nga sol bassin bu weex tàll ndékki li soos la bu am tamaate ba mu xonq cooy bi jàmm bi ñëwee am lu ñu mënoo gestu rek palaat bi jege neppaawu ci ko ak weexaay bi mu mel ni ko sotti tiir mu ne xidee di xool ko mu ne ko yàlla nee na jàmbi da ko yàlla nee na wal kaasimiina al xays mu ne ko waa kon li ma naqari dinaa ko nëbb fii ci kanamu mbooloo mi bañ wéet pare guddi mu ne ko wal aafiina ani naas yàlla nee na ñi nga xam ne itam dañuy jàmmal nit ñi ci jéggal leen gërëm na leen mu ne ko kon jéggal naa la dootuma la mbugal mu ne ko waaye yàlla nee na wallaahu yuhibbul muhsiniin yàlla nee na dina sopp lool ñiy def njekk mu ne ko kon goree naa la xam nga ne kooku xam-xamam moo ko sooy waaw tabarakallaahu mu ne wala si na gaa nga xam ne isaa faaloo bu ñu defee faahisatan ñaawteef aw zalamu wala ñu tooñ anfusahum seen bopp zakarullaha ñu fàttaliku yàlla wastaxfaru ñu daal di sàkku jéggalu ci saasi li sunubihim seen bàkkaar ya ca nag wa man yaxfiru sunuba amul kenn kuy jéggale bàkkaar illallah ku dul yàlla adduna bi tukki na wala mu ngi suroo ci luñ nuur alama faaloo def bàkkaar ba pare ñëw tugg suba nga defaat ko loolu mooy nuur ci bàkkaar waaw ñoom duñ def loolu bàkkaar boobu ñu xas ba tuub dañ koy daw comme ni ngay dawee ay dem àll ba doo ko jóg yi mukk ci koy gis bu ko defee waxum ca fekk ñoom yàlla moo na ñoo xam ne lii bàkkaar la bu ñu defoon ulaaxa yooyu gaay gesa seen pay maxfiratun mooy njëggal min rabbihim gu bàyyi ko ci seen borom wa janaatin ak àjjana yoo xam ne tajri danay daw min tahtihaa ca suuf sa al anhaaru yool ya xaalidiina ñu daway sax dakk fiihaa ca àjjana yooyee wa ni ma baax na lool ajrul amilina payu way jëf ña xat xalat way na min xablikum ci lu leen jiitu woon sunan ay yoon fasiru dox leen fi àdd ci suuf si fan suro ca ngeen seetlu kay fa kaana naka la nekke aaxibatul mukazzibina mu jóg ña weddi woon ay yoon yu bëri jaar na fi xam nga sunna boo raaxee ba pare bi ñuy laata fi ne nga ne ko nii ba marqué mu dem ba wow ca ak ay naqaree di ba tey am na ñu wax ni pindu teen fi baag yi jaar loolu même boo ko raaxatoon couleur bi du ndoro couleur bi pind bi waaw sunna mooy loo xam ne dañ ko tëral ci doodu fi jóg bu ko defee kon fasiro dox leen doxu seetlu fil àdd ci suuf si fan soroo ta ngeen seetlu kay fa kaana naka la nekke aaxibatul mukazzibina mu jóg ña weddi woon bu ko defee nag haza lii bayaan ak leeral la li naa si ñeel nit ñi waxu doon ca njubla it ñeel nit ñi wa ma isran ak waar la it li lu mu tàqi na ñeel ragal yàlla wala tahinu bu leen doyadi wala tahsanu bu leen jàq wa antumul a'lawna yeneen gañe julli yi la yàlla waxal loolu bu julli yi doon jëfandikoo alxuraan ca gëm ko lii kon toujours ñu koy dund wala tuhinu bu leen doyadi ndax lan wala tahsanu bu leen jàq ndax lan doo dee ca repos ca lii sa wërsëg kenn mënu ko téye ba tee mu egsi li dul sa wërsëg kenn mënu la ko yéene ba jox la ko kon looy pat-pati jaru ko wa antumul a'lawna yeneenoon waaw in kuntum dem nekk ngeen moom i ne de way gëm lii ma leen wax bu dee gëm ngeen ko yeneenoon bu ngeen ko gëmul nag dañ leen noonu
ah in yamsaskum ndem laal na leen xarfun ay jam-jam dañ laa jam paaka dañ laa jam rabb dañ laa jam xeej dañ laa sànni fit mu boros la mu def góom su fekkee ne loolu dal na leen faqat masal xaw mu ñee it dal na leen xarfun ay jam-jam misloo comme ni ñu leen jamee wa tilkal ayaamu bis yi noonu la nu daawiluhaa ñu waxee wëndeel bay na naas si diggante nit ñi tey yow la ëllëg sa morom tey yow ëllëg sa morom wali ya'lama llaahu ngir na yàlla xàmmee allazina amano wala mu ràññeet le allazina amano gaa ñu gëm waaye taxi sa ca mu jàpp minkum ci yéen shuhadaa a way seede wallaahu yàlla kat laa yuhibbu du sopp mukk azaalimiina tooñkat ya waaw wala yu ma xisa llaahu yàlla it day examiner day vérifier lu muy vérifier allazina amano gaañ nga xam ne nee nañ gëm nañ wayam xaq cam alak alkaafirina yéefar yi am xasibtum ndax da ngeen a jort anta du xulool jannate da ngeen di toog rek dugg ajana wala maa ya'lamu law ci yàlla du xamle allazina gaa ñi nga xam ne jaahadu nangu nañoo xeex minkum ci yéen wa ya'lama ca mu ràññi le asaabirina ñooy nangoo muñ wala xat kuntum wala nekkoon ngeen tamannawnal mawta doon xembeem dee min xablu lu jiitu tey an talqoohu pour ngeen dajeeg dee faqad ra'aytumuhu léegi nag da ngeen a bëggoon a dajeeg dee jàkkaarloo ngeen ak dee gaa yaa ngi ni yor ngaa nay comme yéen bu ngeen leen rey ñu rey kon amul négocier boo ko defee nag wa antum ca yéen tansuroona ngeen di jàkk seen noonu yi kenn ku ci nekk armée wu ba yegg pas-pas bi nga am mu ëppale ko ba pare di la ŋàññi yéen a wax ne ku dee ci yéen dem àjjana ku ci wóolu loolu ñëwul ma rey la nga dem àjjana yéen a wax ne ku dee si ñu dem safara man pare naa pour dee dem safara su ko defee nag wama muhammadun foofu la de déet muhammad mii illa rasulun ndaree ab yonte la rek boo xam ne xat-xalat weesu woon na min xam ne lu ko jiitu rasulu yeneen yonente nii ma ko yónnee am na ñu ma yónnee woon noonu avant moom kon du lu bees ak yonent du lu bees waru leen a jaaxal mais kañaan moo tax mënuñu ko diseere gisoo ni Seydi Hadj Malick wax wa bi xayrihi jalabal waraa Muhammad xëcc na yenn mbindeef yi bi xayrihi ci war ay fas xeex ak ñoom waaye waa jalabal waraa xëcc na ay mbindeef yoo xam ne mi ngi leen xëcce ci bi xayrihi ci yiwam waaw xool yëfa bi ko fekkul muy nelaw ci xare ba Muhammad tëdd ci xayma bi di nelaw mu defaru ba jekk rocc ci jaaseem ba jekku ne ko nii mu ne waaw mu ne ko jógal toog mu ne ko kan moo la mën a musul ci man tey jii man dong yow dong fii armée woo ma armée nga doon nelawuma kan moo mën a teema rey la sëy na moom xanaa yàlla mi ñu boole moom kaddu googu ma tiir la waaj ba jaas ci wat yonte bi fëkk jaas yi ñoo ket taxaw ne ko yow ku loo mën a musul ci man tey mu ne ko xanaa sa mbaax ak sa yërmande mu ne ko jéggal naa la waaye jaas yi mu nga ko yóbbaale tabarakalla waaye daal di jiblu ci saa si kon bi xayri yi ci aw yiwam ci la dugal ko ci lislaam waaw tabarakallaahu su ko defee nag kon Muhammad ab yonent rek la boo xam ne yàlla yónne woon nañu ci lu ko jiitu ay yonent afa in maata su fekkee dafa dee aw xuti la wala reyeef ko in xalabtum da ngeen di wëlbatiku delluwaat ala ahqaabihum ci seen tëj sën ya da ngeen dem nekkat ay yëfu Muhammad nit rek la de kullu nafsin zaa'iqatul mawt bu fekkee ne bu fi nekkee ngeen di nekkee ay jullit waaye su dee ngeen weddi kon seen ngëm lu muy njëriñ bu ko defee waman yeen xalib képp koo xam ne dellu na ala aqiba yi ci ñaari fi tësanam nekkaat yëfër falan yadurra shay'an koo xamante wàññi yàlla dara yàlla di ko koy wàññi dara newu fi di sa topp gi ñu topp yàlla ñun lay jëriñ mais jëriñu yàlla dara mooy gi ñu mooy yàlla ñun lay lor
mais mënta wàññi yàlla dara xam nga jaaxal ba pare génne sa nguur di coro wasa yi gisillaahu yàlla nar naa fay saakiriina ñey nangoo sant xéewalu yàlla lim gën a bëgg mooy ku koy sant waaye ku koy tawat rek da nga koy daal di soof bu ko defee nag wamaa kaana jaaduwut li nafsi ñee benn bakkan anta moota ba muy dee illa bi isnillaahi ndare ci ndigal yàlla benn bakkan mënta dee ca du ndigal yàlla moo ko rey sabab ba koy rey yàlla mën na ko jaarale ci leneen baa ci feneen baa ci keneen waaw waaye rey gi moom lu fi dal nit mu dee loola daaloon na nit te deewul Alaaji Siis mi nekkoon syndicat mooy patron la muy ji bii mooy nuyante fii jóge na fii dem Casamance rebelle yi kar leen boobu la barakaas bi soo ko tàmbali ñu mat 93 personnes xaw ma 96 ñu tëral leen nii comme ay néew ñaar taxaw fii ci wàll gi yor ku ne yor mitrailleuse ñaar taxaw fële ku ne yor mitrailleuse chef bi taxaw ne yor suuf bi mu ne par rek ku ne daxaa digi booba lay jeex xam nga moom lu ko ci dal benn baaraam tànk moo dagg benn baaraam tànk tabarakallah xam nga nag kooku repp xam nga fu mu dee bi loolu bi mu ko dalee ak bi muy dee mën na 19 ans ci kaw lalam la dee ci kaw lalam deewul sax hôpital moo tax mbir yi il faut ñu boole ci wóolu yàlla kon nag yàlla nee na amul benn bakk jaaduwul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalal yàlla mu nekk dig boo xam ne mu ajjala ne bu ñu sàkkal àpp la bu ko defee nag waman yurit képp ku namm naa am sawaabu doon yaa yoolu àdduna nuuti yi daañu ko jox min haa ci yoolu ajana yoolu àdduna lam bëgg waaye waman yurit ku bëgg na sawaabal aaxira ci rëb alaaxira nuuti yi daañu ko jox min haa ci alaaxira lu mu bëgg waaye wasana gis yi daañu fay asaakiri na ñey sant wakka ayin bëri na min nabiyin ci ab yonente boo xam ne xuti la rayefoon na ma aho ànd ak moom ribbi yoona jaamukatu yàlla yekkasir ñu bari fa maa waxanoo ca taxul woon ñu doye di gis nga rebelle yu kii nu ñu koy waxe gars yi nekk Mali am na tur de xam nga rebelle moom mooy comme waa Casamance mais ñi moom xeexoo xeet la ak diine xam nga xam nga nu tuddee ñoom bu ñëwee jaadis waaw ñeex yi jaaru dañuy tooñ bu ñëwee ñi gën a fës ci diine ji ak jigéen ñi la ñuy ciblé xam ne jigéen ñee yor kër yi ñi fës ci diine ji ñooy yeete salaamaaleykum Njaay na ngeen def alhamdulilah jërëjëf Njaay xam nga ñi nekk Mali ba Niger ñoom la ñu woowee Boko Haram su ko defee bëri na ab yonent boo xam ne ña àndoon ak moom ci jaamu yàlla rey nañ ci ñu bari mais taxutoon ñu doye di kon yéen bu leen doye di waaw bu ko defee taxul ñu doye di li ma asaabahum ci lañ leen jotal fii sabilillah ci yoonu yàlla wi wama daxu taxul woon tamit ñu lompañ wama stakaanu taxutoon tamit ñu ñàkk seen bopp fayda wallaahu yàlla yuhibbu dana sopp mos as-saabiriin muñ kat yee wama kaana nekkut xawluhum seen wax ila an xaaloon dara ne yaa naan rabbana yow suñu borom ñañ doon lor lii lañ doon wax rabbana yow suñu borom ixfir lana yàlla na nga ñu jéggal sunoobana suñuy bàkkaar wa israfana ak li ñu weesu ci fii abdana ci suñu mbirum ñaawteef loolu yàlla na nga ñu ko jéggal wa sabbit yàlla na nga saxal aqdaamana suñu ndëggu fii ñu taxaw di xeex wan surnaa ci yàlla na nga ñu may ndam alal xawmil kaafiriin ci gaa ñi nga xam ne ay yëfar lañ yàlla ne fa aataahumullahu yàlla jox na ñooña sawaaba dunya payu àdduna woo xusna rafet na
sawabil axira payu alaxira ñooñu yàlla may leen ñu gañe seeni noonu lañ bëggoon a samp ñu samp ko ba pare buñ dee yàlla dugal leen ajjana tabarakallahu bu ko defee wallaahu yàlla kat yuhibbu dana sopp almuhsiniina way rafetal ña yaa ayyuhaa llaziina aamanu yéen gaa ñi gëm in tutii'u bu ngeen toppee llaziina kafaru gaa ña weddi yarudduukum daañu leen delloo ala aqaabikum ci seen tëstal ña ngeen weddi yàlla de fatanqalibu ngeen mujj xaasiriina di way perte bal li fi nekk allahu yàlla mawlaakum moo leen méngoo waxoo moom yàlla xayru naasiriina moo gën ci ku ñuy wut ndimbal ci moom ñii dimbale yëpp yàlla moo leen gën a mën a dimbale bu ko defee sanul xii daañu sànni daañu jaxase fii xulubi lasiina ci xoli gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu lu ñu ciy sànni mën a arruba argal ga waaw bi ma asraku ngir li ñuy bokkaale ak yàlla li ñuy bokkaale billaay ci yàlla maa ak loo xam ne la nga xam ne lam yunazil bii sultaan yàlla wàcce wu ca benn lay waaw wa ma waahum seen tàppwaayu ëllëg naaru safara bi sa bon na maswa saalimiina tàppwaayu yéefar tooñkat ya gis na mawaa ak maswa benn la wala xar sadaqakumullah wallahi yàlla dëggal na leen waadahoo diggam ba istaxusoonahum ba nga xamee ne yéen a ngi xeex ak ñoom bi isnihi ci ndigalam xataa isa fasiltum ba nga xamee dem nañ ba ngeen tayal watanaa saatum ngeen xëccoo fil am na ca mbir ma ci kii mooy xare Uhud yonent bi dafa taxawaloon li ñuy wax kii garde fou dafa jël benn équipe ne yéen fi ngeen taw ci ko montagne bi ndax gars yi mën nañoo wiiri ñoo tànc ñu fii ngeen ne ci montagne bi di surveiller ku ndara ñëw rek éliminer leen benn groupe bi daal di wàcc jàmmaarloo yéefar yi beneen groupe bi war a wiiri wër leen romb bi yéefar yi daw nag seen bagage yi di wadd ñii di xeexal ñoom di for ñi ci kaw garde-fou bi ne ñu ngi rawle bàyyi fañ leen taxawloo woon wàcc di for général wu yëfar yi seen fee af na mun a gaa yi nañ def retour wëri gaa yi def retour wëri ñëw wër julli noonu keroog la benn waay di daw ak benn dàllam ñànk benn dàll bi ñàpp benn bi di daw yéen itam ne ko yow yaa waxoon ne yàlla may na la ñaari xol waaw su bii fàtte bi fàttali ko ana ñaari xol yi tabaarakallaahu ba mu ko defee nag watanaa saatum ngeen xëccoo fi la am ni ca mbir ma boo ko defee wa asaytum ngeen mooy ndigalu yonent bi min ba dama araakum gannaaw ba ngeen gisee maa tuxiiboonu la ngeen sopp ca may matière képp leen intéressé xaalis bi wat ak arme yeeg yére yi yooyu rek moo leen intéressé ba nga ko séen rek ngeen daal di bàyyi la leen santoon dem naa da ngeen di for yi moo taxit for nañ leen yéen waaw min ba dama araakum gannaaw bañ leen wonee maa tuxiiboonu la ngeen sopp waaw minkum ci yéen am na ci yéen man koo xam ne yuridu dunya àdduna dong moo ko tax a jóg boo min ko am na ci yéen man koo xam ne yuridu alaaxira rek moo ko tax a jóg bu ko defee suma sarafakum waaw topp soppi na leen maanaam wëlbati na leen anhum ca ñoom li yebtaliyekum ngir mu nattu leen wala xa afa jéggal na moom yàlla ankum ci yéen wedd bi ngeen wedd ndigalu yonent bi ak daw gi ngeen daw puisque ba ñuy lim bàkkaar yu mag yi bokk na ci bisub xare nga daw bàkkaar yu mag yi rek bokkaale ak yàlla moo ci jiitu bokkaale yàlla ak leneen moo ci jiitu rey bakkan boo xam ne deful nuñ ko reyee moo ca topp fa tabarakallahu jigéen yoo xam ne xamaloo ko dara nga yàq dara ci wàllu njaaloo moo ci topp fa tabarakallahu bi ci mujj mooy bisu xare nga daw da nga waroon fexee dee dem àjjana waaye boo dawee sawara nga jëm bu ko defee wala xat afa wala yàlla jéggal na ankum ci yéen la ngeen def wallaahu yàlla su fadli borom gënee la alal mu'miniina ci ñi gëm yàlla fàttalikul is ba nga xamee ne tas'iduuna yéen a ngay yéeg ci kaw montagne ba wala talwuuna ca du ngeen dellusiwul ala ahad ni kenn ar rasul wa rasul yonent bi yedda oo ko mi leen woo fi uxraakum ci seen kanam du ngeen ñëwee ci montagne bi ngir bëgg a rëcc yonent bi kenn talu ko
mi nga topp seen gannaaw di daw naan maa ngi nii dew ma fenn maa ngi nii dégguñu ko sax waaw booba jàq nañ ndax xeex boobu li ci dee ci jullit masta am liñ ci jàpp otage ci ay jullit masta am tabarakallahu bu ko defee yonent bi man leen di woo ci seen gannaaw waaw fa asaabakum yool na leen fa asaabakum fay na leen xaman njàqare bi xamin ci kaw njàqare li kay la tax sanoo ngir ngeen bañ a jàqati ala ma faatakum ci leen rëcc wala ma asaabakum du càgge la nga xam ne dal na leen wallahu yàlla xabirun aji xam la bi ma taamaloon ci la ngeen di def su ma gannaaw loolu an sala wàcc na aleykum ci yéen min ba di xam mi ci gannaaw njàqare ga amanatan kóolute nuansan ba am sax ci yéen ñoo xam ne ngëmment yaxsha ma ngay muur taifatan ab kuréel minkum ci yéen am na ci kuréel boo xam ne dañoo am xel mu daal ba ñu nga naan nii di dajant waaw xam nga kii dajante kii doon daw de bokkul tabarakallahu bu ko defee nag wa taifatan beneen kuréel ba xad ahamathum itteel na leen anfusahum seen bopp mooy alal ji rek yestu noonu ña ngay jotu billaay ci yàlla xayral xaqi njootu loo xam ne nekkul dëgg sànnal jaahiliyati mooy njootub aji réer yàqooloon ña ngay wax naan xëlle naa deddi ñeel ñu mi ne am di ci màng mii min sa iñ ci dara lii xéewal bii ñun lu ci am dara seetal rek tabarakallahu bu ko defee xul waxal ne ina lamra ni ki mbir ma kulluhoo lépp lillaahi yàlla ko moom yux foo nañu koy nëbbu fii anfusin ci seen bopp ci seen i xalaat maa laa yub doona luñ dul feeñal maa laa yub doona làkk luñ leen dul feeñalal yow Muhammad yàquloo na ña ngay wax ne law kaana bu nekkoon daa ñeel ñu mi ne am na ci mbir mi say un dara maa xutil naa dee fa ñooy xaaxu naa fii xam nga lii ba tey ñu ngi koy wax da ngay dégg ku ne ci télé bi wala rajo bi di wax leader politique yi ne yéen population bi na ngeen am fulla puisque ñii tax ngeen di xeex ñu di leen gaañ ak ñu di yóbbu kaso an seen i doom an seen i jarbaat an seen i tabarakallahu bu na lësi na nii gaañ yi nga xam ne tawalaw dëddu nañ min kum ci yéen yow mal taqal jam aani bis ba ñaari kuréel doon daje di xeex ña dawoon waaw bu ko defee hum buddi na leen maanaam boo fekkee ab xer buñ samp cam yàgg fa nga bu ko buddi boo ko nee nacc ne ko nii sa fii mooy rax da nga ko naan nii muy écarté di écarté ba xóot nga ne nii mun na sa fee topp loolu mooy ihtasala bu ko defee ihtasalahum buddi na leen ak seytaane bi ba'di maa kasaboo ca leen lañ fàggu woon wala xat afaa jéggal na laahu yàlla anhum ca ñooñee ndax inna laaha nekk yàlla xafarun kuy jéggale la waaye xalimun aji lewet la yaa ayyuhal lazina amano yéen gaa ñi gëm laa tàkkoonoo bu leen nekkati ka lazina kafaru mi ni gaa yi weddi war ñoo yem de waxaaloo ña ngay wax li ixwaanihim ñeel seeni bokk yafaatu isaa dara boo ba ñuy dox fil àdd ci suuf aw kaanoo wala ñu nekk xosan di way xeex ñu ne law kaanoo ñee dee fee la buñ nekkoon indi naa fi ñun fii bañ a génn maamaatoo du ñu dee wa maa xuttale ci defu leen rey waaye ñoo am seen copte génn bañ reyee yéen seetal rek léegi al ngeen a def laahu yàlla saalika loolee xasaratan muy ak perte fii xuloo bi ci seen xol wallaahu yàlla yuux yi mooy dundal wa yumiitu mooy rey wallaahu yàlla basirun aji xam ne bi maa ta'maluun ci la ngeen def wala in xutitum wala bu fekkee reef na leen fii sabilillahi ci yoonu yàlla wi aw mittum wala ngeen dee ci coobara yàlla la maxfiratun waat naa na njéggal minallahi gu bàyyi koo ci yàlla wa rahmatun ak yërmande bu bàyyi koo ci yàlla xayrun moo gën fuuf mimmaa tajma'uun ci li ngeen di dajale ci ay alal waaw innamaa amwaalukum wa awlaadukum yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim tabarakallahu lu doy war la yàlla nee na alal fitna la njaboot fitna la lu tax benn bu ci ne yaa koy wattu baa mu sànku njaboot soo ko wattuwul day sànku alal
soo ko tuub day sànq tabaarakallaahu. kon moo tax mu ne bis ba nga xam ne jaboot bu bëri ak alal ju duun amoo fa njëriñ ñu ne ko dafa am njëriñ mu ne nga indil yàlla xol bu laal. borom xam-xam yi nee nañ salaatul fatiha aaya boobu moom lay junj ba wax nañ sax ba ku xamul dañoo ëppal ñu ne salaatul fatiha jàng ko ci aaxiru samaan moo gën a wóor di jàng alxuraan ci aaxiru samaan. ñu ne lu tax ñu ne alxuraan boo ko jàngee lam santaane jëfe woo ko lam aaye bàyyi woo ko day nekk avocat day nekk xujjatun alayka waaw day nekk avocat bu lay contre. salaatu fàtte nag amul lu ñuy ay lu ñuy santaane waaw ca boo ko jàngee day dindi say bàkkaar ba mu set boo ko jàngee day fóot sa xol ba mu leer soo dajee yàlla neyaale la ciy fekk su ko defee mu ne la paas yàlla nañ ci bokk tabarakallahu. bu ko defee nag nee na moo gën li ngeen dajale wala in mutum wala bu fekkee ne da ngeen a dee aw xutiltum wala reyeef leen la tux saroona def na delloo leen illalaahi jëme leen ci yàlla. waaw fa bi ma rahmatin ci sababu xéewal minallaahi gu bàyyi koo ci yàlla linta nga nooyee népp yow Muhammad lahum ñel jullit yi. Muhammad qualité jullit bu ñëw ci moom ak nu mu mën a mel dana ko accueillir ba kooku xelam dal même ba ci ab dof bu rencontré ak moom bu ñu fa jógee dox ba fa lay joxe nit yi tabaarakallaahu. moom la yàlla junj fii walaw kunta boo nekkoon fassan di ko siis xaliisal xal bi di ko xat ab xol nga xam ne da ngaa siis ba pare bëgge kon lan fadoo min xawleka kenn du la wër. mu ne ko ban solution nga may jox moo ko fa'fu anhum ñoom buñ juumee ci yow jéggal leen wastaghfir lahum buñ juumee ci man yàlla jéggalul leen. seetal buñ la tooñee jéggal leen buñ ma tooñee man yàlla jéggalul leen seetal tabarakallah. wasaawirhum fil amri ca nag ngay diisoo ñoom ci li ngeen seq diine ji moom moo ko yéen a ko bokk di ci diisoo ñoom waaye bul di imposé day tax ñu gaaw a découragé. su ko defee fa isa azamta soo demee ba dogu ci def fa tawakkal alalay na nga wéeru ci yàlla ca xam ne yàlla doo nga fi ne. waaw inna laaha yàlla nag yuhibbu dana sopp lool al mutawakkiliina ña wéeru ca moom. in yansurkumullah saa yu la yàlla dimbalee ci coobareem falaa xaaliba lakum ku lay mën a gañe amatu fi. saa yu la yàlla dimbalee kenn dootu la gañe fa man wa in yaxsulkum bu la tegee gàcce nag fa man sàll si yansurukum ana kan moo lay dimbali min baadi gannaaw ba yàlla defee coobareem. bu ko defee wal mu'minuuna ñi gëm yàlla fal yatawakkali nañ dem wéeru ji àllallaahi ci yàlla da nga koy xàddamal. wa maa kaana jaaduwut li nabiyyin ñeel benn yonent jaaduwul ci benn yonent an yaxulla ba muy sàcc. booba dañoo demoon xare gañe xare ba indi màng mi am benn mbàjj bu marron bu réer am ko taxaw ne Muhammad sàcc mbàjj mi de kon ku fi ne bañ ko wax ci yow dara di nga sonn de cettt Muhammad mu ne Muhammad sàcc mbàjj mi yàlla wàcc aay bi ne wa maa kaana jaaduwul li nabi ñeel benn yonent an yaxul la ba muy sàcc. wa man yaxlul képp ko sàcc na gisaguma de waaw yomal xëy wa man yaxlul yaati dina indi bi ma xala ci lam sàcc yomal xiyam loo mën a sàcc bu yomal xiyamee da nga ko delloo ka nga ko sàccoon ni mbooloo mi toll yaa koy yenu baa nga tungoom ko di wër ci mbooloo mi ba gis ko xamu woon nga def la ma la sàccoon nii nii waa gars yi ñiy sàcc ay nag ñiy sàcc oto ñiy sàcc kër magalu Tuubaa gi dong boo fa demee di fa wër koo xam ne fu mu ne
da nga da ci loolu ci coono sëñ bi alaaxire nan la war a toll ak màggalu Tuuba yow ma xiyam ca am na fu sàcc nga gën a garaawe fu njaboot sàcc kilifa bàyyi sàcc doom sàcc bàyyi wala jabar sàcc jëkkër dañ koy ful 70 fois bàkkar loolu yéen bi ko wax moo tax doy na war daal ñun ba tey suñu éducation islamique dafa des lu bare waaw dafa des lu bare bu ko defee su ma tuwoo faa def na matal kulu naf si bépp bakkan maa kasabat lépp lu mas a fàggu waxum sa ñoom laa yus la mën a defu leen tooñ afa ma ne tabaa mu dox ka nga xam ne maa ngay topp ridwaanallaahi ngërëmal yàlla ca mooy na nga topp yàlla kaman baa mën naa yem ak ka nga xam ne dellu na bi saqatin ànd ak sànj bi ne laay ci yàlla est mën nañoo yem wa ma waahu tàpp waayu ku mujj kii jaxana mu safara jaxana la boo bii sa bon na almasiru mujj waay ba hum ñoom darajaatun ay boromi daraja lañ bokkuñu maqaama yi bokkuñu waaw bu ko defee indalaay fa yàlla wallaahu yàlla basirun aji gis la bi ma yàmmaloo leen ci ñuy def laxat man na walaay xéewalallaahu yàlla alal mu'miniina ci julli is ba nga xamee ne ba asa yónne fiim ci seen biir rasul na yonente boo xam ne min anfusihim ci ñoom la bokk te mooy yonte yàlla Muhammad du malaaka du rab du jinne du njuuma nit la waaw min anfusihim ci ñoom la bokk bu ko defee yetloo ña ngay jàng ma ngay jàng moom Muhammad alayhim ci ñoom ayatuhu alquran yàlla ji wa yusakkihim ma nga leen di sellal wa yuallimuhul kitaaba mu dee leen xamal alquran de wal hikmata ak attaya wa in kaanoo ca nekkoon nañ ñoom min xablu lu jiitu ñu yónni Muhammad la fi dalaali ñu nekkoon ci ak ngëlëmte mu biirin gu leer nañ xamuñu woon dara ñoom ñëpp a yemoon waaye Muhammad mooy jàng alquran ci si biir ba bañ jar di gis awala ma asaabatkum wala ba nga xamee ne jot na leen musibatun musiba ba leen musiba bi jotee yéen ñii xat asabtum jot na mislayha ñaaram seen noon yi année haza ana kañ la lii xol neel huwa loolu min indi anfusikum yéen a ko fi indi bu leen musiba dalee ñaari musiba dal leen ngeen fi luy bàyyi koo ci yéen a ko def ma asaabaka min xasanatin loola fa min allaahi waaye ma asaabaka min sayyi'atin fa min mu daal di jeex tak waaw bu ko defee inna allaaha ni ki yàlla qadirun aji dogal la ala kulli shay'in ci lépp lëf wa ma asaabakum la leen dal yow ma tàqal jëm ànd keroog xareb Uhud la leen dal ñu gañe leen nangu seeni alal dàq leen loola fa bi isnillaahi ci ndigalal yàlla wala ya'lama ndax yàlla daa bëgg a xamle al mu'miniina ñi gëm ak ñi gëmul wala ya'lama ak mu xamle allasiina ñi nga xam ne naafiqu ay naafeq lañ xii la waxeef lahum ñee leen ne leen taalaw kaay leen xaatiloo ngeen xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla wii aw idfa'u wala ngeen mën a défendre bokk bu ngeen mënta xeex mën a défendre bali fitt yi wadd ngeen mën ko renforcer ko tabarakallahu ku njam ngeen mën koo meeb dem ci poste de santé bi ñu mën ko taxaw ku mar ngeen mën a fa guddum ndox jox ko mu naan waaye xeexoo xeetiliwoo loolu de wóorul de bu ko defee xaaloo ñu ne law na alamu bu ñu xamoon xitaal lan xeex la taba naakum kon ñu topp leen la at ba naakum kon ñu topp leen dañoo xamul xeex bu ko defee hum ñoom yéema isin bis boobee lil kufri ñeel ak kiifër aqrab moo gën a jege ni ci ñoom lil imaan ci ngëm yàlla bis boobee nekk yëfar moo leen gën a jege ca nekk julit yal nañ ci yàlla musal yàqooloo na ña ngay wax bi afwaahim ci seen gémmiñ maa loo xam ne lay sa fii xuloo bi mu eggul ci xol yi aka yaatu waaw di wax nit muy waat ak giñ laa ilaha illallah keroog la gën a mën a wor bu ko defee wallaahu yàlla moo xam ne bi ma yaktumoon ci la ñuy nëbbu ñooñu àllsiri mooy ña nga xam ne xaaloon nee nañu
inna allaha foofu la de xaala wax nañu li ixwaanihim ñeel seeni mbokk waxa adoo fekk ña nga toog nelaw ata ona ñoom ñee ñu toppoon ñun maa xutiloo dee fa leen rey xul nee leen fadra u jañal leen an anfusakum seen bopp alamoto dee bu fekkee ne bu ñu leen toppoon duñ dee fexe leen yéen ba bu ngeen dee in kuntum dem nekk ngeen saa dexeen de way dëggal wala tax saban na bul jort alla si gaa yi nga xam ne xutiloo reyef na leen fi sabilillah ci yoonu yàlla am watan bu leen jort mukk na ñooñu ay néew lañu ba li fi nekk ahyaa way dund lañu inda rabbihim fa seen borom yursaqoona ñu leen fay jox wërsëg ni ko téere yi waxee dañoo wax ne ci joxi njanaaw alaaj Ibou Sakho ne bi mu déggee aaya bi mooy bi muy dem Màkka yoonam mu njëkk nekk ci avion bi nee na avion bi fi mu nekk ci kaw asamaan si 100 kilomètres la yëg ci jaww ji nee na mu xool ne avion niroog picc yi mooy yooyu ay ndubi nag nee na serviteur bi ñëw jox ko palaat mu def ganaar mais ma ne ko ganaar gi yow fi ma day yow yéeme na de fii moom te tabarakalla nee na yu saqoon na yooyu ñuy daaneel aay bi moom la jox ko palaatu ganaar boobu ñu ko def xoolal rek ab yow fam ni ca kaw xam ne dara tey wuux loolu coobare yàlla lu mën a juróomi téeméeri nit ñi ci biir muy daw xel yoo xam ne kenn mën na koo xayma ñu togg ca ba mu ñor ci biir avion bi yekkal la ko ñëw indil la ko nga lekk ko ba mu jeex ñu indil la loo naan kon li yàlla wax ne ñooñu deewuñu nee na avion boobu moo ko tax digg ay bi ne ñooñu deewuñu inda rabbihim yursaqoon farihi nañu da way bég bi ma aataahumullahu ca la leen yàlla jox min fadlihi ci ay xéewalam wa yastabsiroon ci ñu am mbégte farxu ak chabru benn la ak busru bu ko defee yastabsiroon ñuy sàkkoo bég bi la si na ca gaañ nga xam ne lam yàlla xaqoo dabuñu bihim ci ñoom min xalfim ci seen gannaaw an laa xawfun ci ñu bañ a ragal alayhim ci ñoom wala de doo ragal ci ñoom wala hum de ñoom bi yaxsanu ñu damay jàq yastabsiroona ña ngay sàkkoo bég bi ni amatin ci xéewalu pay gi nga xam ne mi ne laay bàyyi ko ci yàlla woo fàddal ak ngëneel bu ko defee wa anna laa ndiki yàlla laa yuddimu du sànq mukk ajalal moom mi ne ne yoolum jullit yi waaw wax yu gaalu de allasina ñooñu mooy gaañ nga xam ne istajaaboo nangu nañoo wuyu lillaahi ñeel woote bi yàlla wa rasuuli ak yonent bi min ba'di ma asaabahum gannaaw ba mu leen dalee alxarhu ay jam-jam xeexe woon nañ ñu jam leen deewuñu ñibbisi nañ faju nañ woote waat nañ xare ñu méeba waat dem di xare ji ñooñu la yàlla yi bigal li la si na ñeel na gaañ nga xam ne ahsanu rafetal nañu mi ñoom wataqaw ca ñu wattandiku ajarun azimun yool bu rëy allasiina mooy gaañ nga xam ne xaala wax nañ ne waxeef ne lahum ñee leen annaasu nit ña maanaam yéefar yi nee nañ leen inna naasa naafiq yi nee nañ leen inna naasa ni ki yéefar yi xat jama'u lakum dajaloo nañ ngir yéen faxsawhum na ngeen leen ragal fasaadahum daal di leen dolli ñoom imaanan ngëm yàlla waxaalaw ña nga naan xasbuna allahu yàlla doy nañu wa ni'mal wakiilu baax na lool ki ñu wéeru ci moom ca mooy yàlla fan xala boo ñu wëlbatiku bi ni'matin ànd ak xéewal mi ne laxe ko bàyyi koo ci yàlla wa fadlin ab ngëneel lam yem sashum laalu leen soo un benn ñaawteef wa taba oo ña ngay topp ridwaanallaahi luy maye ngërëmal yàlla wallaahu yàlla soo fadlin borom ngëneel la asimin ju rëy innamaa yëgal ne saalikum kooku di leen wax loolu ak seytaane la seytaane moo ñëw ne naan yëfar ya dajaloo nañu ngir yéen kon na ngeen leen ragal na ngeen leen moytu yàlla ne ñu ne seytaane yoo xawifu mooy ragal loo awliyaahu way méngoom falaa taxaafuhum bu leen ragal waxaafoo ni ragal leen man yàlla in kuntum de nekk ngeen moomu nii ngëm yàlla wala yaxsunka bu mu la jàqloo allasiina gaa ñi nga xam ne yu saare on ña koy gaawatu fil kufri ci weddi gis nga ko bu mu la jaaxal bu mu la jàqloo gaa ñi nga xam ne dañuy daw wuti yëfër yi mi ngi am
da ngay gis ñoo xam ne dañuy woote rek jëmee ci liñ am bu ko defee wut stratégie yoo xam ne ci la ñuy convaincre ñi leen di déglu tabarakallahu ñuy daw rek di dugg muy fees rek yàlla ne na Muhammad loola bu mu la indi benn njàqare innahum ñoom lan yadurullah shay'an mënuñoo wàññi yàlla dara yuridullah yàlla danay nam an laa yeg àlla ci muy bañ a def lahum ñee leen xasan benn cër ñooñu duñu am cër bu ko defee fil axira ci àlaxira wala hum ñeen leen asaabul mbugal moo xam ne azimun bu màgg a màgg a màgg la ina la si na taraw ni gaa yi nga xam ne jënd nañ al kufra kéefër ga bil imaan ci ngëm yàlla ga lan yadurullah mënuñoo wàññi yàlla say àndara wala hum ñeen la ñooñu asaabun alimun mbugal mu metti wala yaxsabanna bu mu jort àll si ne kafaroo gaa ña weddi ne inama xamal ne num lii ñu ngi yee xamtalu lahum ci ñoom inama xamal ne num li ñu ngi yee xamtalu li anfusihim ngir seen bopp waaw inama num lii xamal ne ñu ngi yee xamtalu lahum ñee leen li yees daadoo isma ngir ñu doole ko ay bàkkaar li tax ñu bàyyi leen fi ñu gudd fan yéex leen a rey dañoo bëgg ne seen i bàkkaar doole ko tax mbugul mu gën a metti bu ko defee ñu doole ko bàkkaar wala hum ñee xal na leen asaabun mbugal moo xam ne mu xiinun borom ak doye di la maakaane nekkul laaxu yàlla li yesera ngir dee bàyyi rek almumini julli yi alaama antum ci la nga xam ne yéen nekk ngeen àll yi ca loolee déedéet xataa yam yi sa ba yàlla day collaboré yu xataa yam yi sa ba mu xàmmee alxabisa la baaxut mi ne tey bi ci biir la baax waaw xam nga fi mu nekk nii saalu darkase ñu bëri sax xamatuñ tur woowu ndaamaraas rek la ñuy wax saalu darkas boo ko lekkee ba pare naan meew day soppi ko acide day dogate si butit yi aka waaw mooy soppi ko acide tabaarakallaahu kon nag faaw yàlla ràññee la baax ak la baaxut faaw yàlla ràññee la ko naafeq yi ñoo bon yéefar yi lañ ne ña nga ca jullit yi lañ ne ña nga ca mais naafeq moom du jullit du yéefar waaw bu ko defee wa maa kaana nekkullaahu yàlla li yutliakum ngir mu yër leen alal xay bi ci lu fàddu walakin li fa nekk yajtabi dana tànn min rusulihi ci ay yonentam man yasaaw ko ko soob fa aminu gëm leen billaay ci yàlla wa rusulihi ak ay ndawam wa in tu'minu bu ngeen gëmee wata tàqoo te ngeen watandiku fa lakum ñeen la leen ajrun ab yool asimu bu rëy wala yaxsaban na bu mu njortu allasina ña nga xam ne yëpp xaloon dañoo nay bi ma aataahumullahu ca la leen yàlla du jox min fadlihi ci wërsëgam huwa loolee xayran aw yulu lahum ñeel leen déedéet bu njortu loolu du ñu ci ñoom de bu ko defee bal li fi nekk huwa loolu yi sarron aw ayda lahum ñeel leen sa yu taw yi xuuna daañu ràng leen maa baxiloo lañ na yoon bi ca loolee yamal xiyaamati bis pénc ki am alal mu mat nisaab def at asakaalu ko la mu waroon a génne asaka dañ koy jël wuutu mu tëggu ko comme xaalisu pièces yi tëggu ko ay libidoor ak ay yooyu bu ko defee mu am jokkaloo moom la ñuy jël dugg ko ci biir safara ba mu xonk coy ñu yëg ko ci baat bi indi yi ci des tàbbal su biir si seddee ba fay bu ñu ko ñu yëg ko yëkkaat leen ci noonu rek lay nekk abadan yàlla nañ ci yàlla musal soo ko defee nag walilaahi ñeel na yàlla miiraasu samaawaati ndondoy asamaan wala ànd ak suuf wallaahu yàlla kat xabirun aji dañ kumpale bi maa ta amaloon ci lépp bi maa ya amaloon ci lépp lu ñu doon def la xar samay at dégg na laahu yàlla xawla la si ne xaaloo waxi gaa yi nga xam ne nee nañu inna laaha ni ki yàlla faqirun dafa nay gis nga boo demee jaamal bu ñu jàng ba ci baat bi faqirun ji dañuy wàcc seen baat ëpp naa siiwal waaw yàlla tontu ne wanax nu ci ñun yàlla kat ax ne yow ñu oomal lañ da ngeen wax ne dañoo nay ci ñun dañoo omal ku omal nu muy naye tabaarakallaahu bu ko defee sa nag tuba daañu bindu bàkkaar maa xaaloo wax jooju yee ñu wax daañu ko bind daañu bind ba tey daañu bind xatlahumul lanbiyaa rey bi ñu reyoo yonent yi bi xayri xàqin ci lu dëgg wa naqulu daañu leen wax ne leen soo xoo mos leen azabal xariqi mbugalum lakk gi
bu ko defee saalika lii bi ma xaddamat bokk na ci li nga xam ne jiital na ko ay diikum seeni loxo wa anna laa ni ki yàlla lay sa nekkul bi zallaamin doon tooñkat lil abidi ñeel jaamam ñu allazina jaam ya nga xam ne xaaloo nee nañu inna laa ni ki yàlla ahida daxalante ne ilay naa ak ñun an laa nuumina ci bu ñu gëm kenn li rasul ñu ne benn yonent xataa yaatina bi xurbaan ndaree yonente boobu daf ñu indil lu ñuy mën a jaamu te akuloo naaru nga xam ne safara koy lekk comme na xaabil ak xaabil waate woon ca seen xisa ba fa tabarakallahu xaabil dafa nekkoon sàmm xaabil dafa nekkoon baykat xaabil nekk ab sàmm aadama ne leen da ngay indi waat ba xam ku ci yàlla jox dëgg ku ne da ngay indi ci li ngay liggéey teg ko fi ki ci ne ci ay fen safara dana wàcc asamaan lakk lim indi ki ne ci dëgg ngelaw dana ñëw mépp lam indi yéegal ko bañ defee loola safara moo wàcc lakk dugub ji aadama ne xaabil li woo ci dëgg am ngelaw ñëw jël kuy mi xaabil indi woon yéegal ko ñu yóbbu ko ca buntu àjjana di ko fa élevé di ko fa élevé ba biñ bëggee yoon ren di yonti yàlla Isaaxa xar moomee lañ ko jote waaw ndeke maam mën naa jot sët ba tabarakalo xar moomee lañ jotee yonti yàlla Ismaïla loolu mooy tabaski waaye bu dee Màkka matan dég benn journaliste bu naan waaw man Sénégal ni ñuy sonne ci tabaski ca fii dafa mel ni newoon ci bisu tabaski ba na ko yow ñii dañuy aj foofu xaddi yoo fa am waaye tabaski amu fa tabaarakallaa et puis dañoo développement boo xam même ñii tabaski du ñu leen def seen kër busuri bi la ñuy dem bu ilimaan julli rek ñu suuf seen xar seen oto dem gars yi ren di fees tojat safa leen ñu fay daal di ñibbi tabaarakallaa Sénégal moom li commentaire lañu sawar fan laa toll dana ko trouvé léegi taakuluhu naar an laa nuumina li rasulin xataa yatina bi xurbaanin taakuluhu naar ñëwoon naa ba foofu de waaw nee nañ yàlla dafa fasante ñoom kóllëre ne leen bu leen gëm benn yonent fii ak yonent bi indiwut lu ñuy jaamu loo xam ne bu ko cëppeelee safara wàcc lekku fii ak loolu amul ku fi mën a woote bu leen ko gëm bu ko defee nag xul waxal ne xat jaakum dikkaloon na leen rusulun ay yonent min xablii lu ma jiitu man Muhammad bil bayinaati ñooñu indi woon nañ ay lay yu leer ba ba la si xuutum ak lii ngeen wax fa li ma lan moo tax nag xataltumuhum ñooñee ngeen rey leen lii ngeen di laaj ña ko indi woon da ngeen leen reyoon kon lu tax ngeen di ko laajal in kuntum da nekk ngeen saadiqiina di way dëggal fa in kasabuuka su fekkee weddi nañu la faqad kusiba weddee fanu rusulun ay yonant min xam bi loolu jiitu ñoo xam ne bañ leen di weddi jaawoo indi woon nañu bil bayyinaati ci ay kéemaan yu leer wa suburi ak ay fooy yu def am mbind wala kitaabi ak téere bu nu ñum almunir boo xam ne bu ñu leeral la xul waxal ne kulu nafsin bépp bakkan saa yi xatee mawti aji mos dee la wa innamaa yëgal ne tuwa foo na def na faat leen def na matal leen ujuruhum seenub yool yamal xiyaamati bis pénc fa man képp koo xam ne suuf siya sori lef na ko andi na naari ci safara wa udu xilal jannata sañ tabal ko àjjana faxat faasa kookee texe na wa mal xayaatu dunya dee dund adduna bii illa mataaul xuróori ndaree yóbbal la boo xam ne day wor xoolal rek ñun ñi kenn ku ci ne yaa nga am luy woyale ci coono ak feebar tolloon na jamono ne yaakaaroon nga ne asamaan si bu dee àjji ko yaa koy mën a taaw anal loolu wa ma mataaul xayaatu dunya illa xuruur waaw yóbbulu adduna bii wor rek lu mu la may dina ko nangu lu mu la abal dana ko nangu jox ko keneen
su ko defee nga ne tocc di xoole illa mataaul xuruur aha bu ko defee nag la tublawun na def na nattu leen fii amwaalikum ci seen alal wa anfusikum ak seeni jëmm gis nga wala nag loolu na ko bi say mi na xaw wal ju'i ci dars bu njëkk ba bu ko defee wala tasma'unna wallaahi dana dégtal leen mi ne lesine jëli ca gaañ nga xam ne ootul kitaaba joxe fi leen téere mi ne xam likum ci leen jiitu woon mi ne lesine asla ko ca gaañ a bokkale woon assan da ngeen dégg ci ñoom assan ay lor kasiran yu bare intas biro bu ngeen muñee nag wata tàqoo ca ngeen wattandiku fa inna zalika ni ki loo lii min asmil umóori bokk na ci way doguy mbir yi nit dee am pas-pas am détermination waaye képp koo xam ne amul détermination doo sottal dara waaw doo sottal dara waaw gëm nañu rabbana yow suñu borom faxfir lana yàlla nga ñu jéggal sunoo banaa suñuy bàkkaar wa kaffir yàlla nga ñu far yàlla nga far annaa ci ñun sayyi'aatinaa suñuy ñaaw téef wa tawaffanaa yàlla nga ñu faat maal abraar ñu ànd ak ñu baax ñi amin rabbana yow suñu borom wa aatinaa yàlla nga ñu dikkee maa wa aatanaa la nga ñu dikk ala rasulika ci sa làmmiñ ñi yonent yi waaw wala tuxsinaa ci yàlla boo ñu gàcceel yawmal xiyaamati bis pénc inna xa ni yow yàlla laa tuxliful mi aada doo wute sam dëkk fastajaaba yàlla daal di sàkkoo nangu ñaan lahum ñeel leen rabum seen borom ne anni man yàlla laa uddiwu duma sànk mukk amala ameli ni jëfi aji jëf ju mën a doon min kum ci yéen min zakarin moo xam góor la aw unsa wala jigéen baadukum lenn ci yéen min baadi ña nga bàyyi koo ca ña ca des bu ko defee fa la si gaa yi nga xam ne xaajaroo gàddaay nañu wa uxrijoo ca génneef leen min diyaarihim jëli leen ci seeni kër wa oosoo ca loreef leen fii sabilii ci sama yoon wii wa xaataloo ca reyeef leen wa xutiloo ca ñoom it ñu reyee waaw la ukaffiranna danaa far anhum ci ñoom sayyi'aatim seeni bàkkaar wala udxilanahum danaa leen tàbbal jannaatin àjjana yoo xam ne tajri danay daw min tahtihaa ca suuf sa al anhaaru yoole loolu sawaaban muy ab yool min indi lay wala ak pay min indi lay gu bàyyi xoo ci yàlla wallaahu yàlla kat indoo nekk na fa moom husnu maabin rafet husnu sawaabi rafetug yool fi nekk ni nekkuma fi bët yaa ngi xool waaye gisul bu ko defee laa yaxuran naka bu mu la wor taqallubul lazina kafaroo wëlbatiku gaa ñi nga xam ne ay yëfanduñu fil bi laa di jëm ci réew yi moom laay faral di wax naan ñi ne ci wàllu yàlla ñi immigré bu mu leen trompé kii immigré bi ngeen nekkee ndaw da nga ko doon ñee yow mi nekkoon ci daara ji mu doon la yërëm ba mu dee seexlu fa tabarakallahu bi ngeen demee ba nga xam ne pare ngeen moom amul situation mu jël tukki yow nga jël der tabarakallahu bu bëggee tukki yow lay ñaanloo jël ci poosam jox la jël numéro bàyyee la jël sa numéro yóbbaale bu dee cëpp yow la njëkk a woo ah yàlla indi na ma ci jàmm kon nag ñaanal buntu yi ubbeeku gis nga ñaan mu for dara benn weer ñaar mu wol na la jëlal numéro bii nga jël mu ne bamtul ma digg nga bamtu muy noonu mu ne demal ensan sàngam nga jël fa nàngam bu mu amoon lu ëpp ni rek def tabarakallahu noonu lay jàpp ak yow ba mu ñibbisi bu ne cëpp ba tegoo lisam balaa sangu ñëw nuyu la jox la sëriñ ba mu ñibbi ñaari semaine yu ne mu ñëw siyaare si la kon li nga am amu ca ku ci mën a immigré lu mu mën a indi ci alal billet bu mu génnee bu soxla ca weccit ñi mu fi bàyyi woon ñoo ko koy wecc waaw ñi mu fi bàyyi woon
ñoo koy wecci te bu fi defee ñetti weer commencé lépp seet gis nga commencé lépp di lépp ba mu bëri mun a naa daw parce que li ëpp na bu demee li muy def ñaari yoon yu njëkk yi fay def yëpp fay ay bor lay def te barakala kon yoon yi bu mu la war yow ba tax laa xeeb li nga ne waxi yàlla de waxi yàlla su ko defee maa ngi ñëw fii biir abi asalaamaaleykum jéy muxaddam jéy nee na loolu la ñuy jëlee foofa mataa un ab yóbbu la xale lu mu tuuti xoolal yow bi nga fi nekkee kuy ngénte nga dem bu nga ko seqee nga jox ko dara kuy mayee jabar nga dem bu nga ko seqee nga jox ko dara kuy waral séet nga dem bu nga ko seqee nga jox ko dara kuy ngénte nga dem kuy dëj nga dem kuy yooyu nga doon joxe boo ko dencoon fa tabarakalla nga dab gis nga ko tabarak même ñu feebar nga seeti leen fur yi ba nga jënd yóbbaale ko tabarakallaahu moo tax ñeetaane wuurul mataa un xalilun yóbbal bu néew la su ma topp nag ma waahum seen tappawaay jaxada mu safara la bu ñu ko déggee safara ëllëg kii ñibbisi indi ay millions def ñetti weer di lépp tàbbi na sawar xam nga boo ko firi saa yi day daal di métti tabarakallahu bu ko defee boobu bii sa bon na almihaadu lal ba laakin li fi nekk àll si daña nga xam ne taxaw ragal nañu rabbam seen borom loxum ñeel na ñooñu jannatul ajjana yoo xam ne tajri danay daw min tahtihaa ca suuf sa al anhaaru yol ya ca mooy piscine yi xaalidiina ñu de way sax dakk fiihaa ca ajjana yooyu nusulan muy ab wàccewaay min indillaahi bàyyi ko ci yàlla wa maa indallaahi dafa yàlla nag xayrun sax moo gën lil abraari ñeel ñi jéem a baax wa inna min ahlil kitaab bi am na ci ñooñ ko téere laman koo xam ne yóbbu billaahi dina gëm yàlla wa maa unsila ak la ñu wàccee ilaykum ci yéen ca mooy alquran wa maa unsila ak la ñu wàccee woon ilayhim ci ñoom ca mooy saboor linjiil ak furxaan ak tawreet xaashiina ñu de way ragal yàlla xaashiina ñu de way toroxlu lillaahi ñeel yàlla laa yastaruuna duñ jënd mukk bi ayaati laay ci alxuraan yàlla ji duñ ko jënde samanoon njëkk xalilan gu néew ulaaxa yooyu gaay loom ñeel na leen ajuróom seenub yool inda rabbihim fa seen borom inna allaha ni ki yàlla sari'ul xisaab yi aji gaaw ji réglé la yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa ñu gëm isbiru muñ leen wasaabiru sax leen ci muñ waraabitu takku leen ci muñ wa taqollaaha am leen jom ci muñ laalakum tuflihuuna ndax ngeen texe yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa ñu gëm isbiru muñ leen ba mel ne yonte yàlla Muhammad ci ay lor wasaabiru muñ leen ba mel ni Ababacar Sadiq ci mën a joxe waraabitu muñ leen ba mel ni Seydina Ousmane ci tabe wattaqollaaha ngeen ragal yàlla ba mel ni Seydina Ali ba ngeen ragal yàlla ci Seydina Ali ci isbiru muñ leen ba mel ni yonte yàlla Muhammad wasaabiru ngeen sax ci muñ ba mel ni Ababacar ci mën a joxe alal waraabitu ngeen takku ba mel ni Seydina Omar ci mën a xeex wattaqullah ngeen ragal yàlla ba mel ni Seydina Ousmane laalakum ndaxte yéen tuflihuna texe leef leen di Seydina Ali yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa ñi gëm isbiru muñ leen julli suba foofa la nelaw yi di neexee muñ leen julli suba wasaabiru ngeen doole ko muñ ci lu tisbaar ndax day fekk mu tàng waraabitu ngeen doole takkaay tàkkusaan day fekk jant bi bëgg a so liggéeykat yi wàcc jaaykat yi wàcc jëndkat yi xaw a yàkkamti kon ku deful ndànk rek tàkkusaan ji faat la wattaqollaaha na ngeen doole muñ farlu ci julli timis ndax mi xaatam dafa gàtt laalakum tuflihuuna ndax su bu julli gee jotee ñu mën leen texeel kon dafa mel ni saa jeex na de